chers internautes Dak Médina salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen ñuy suivre un peu partout dans le monde entier ñëwaat tey suñu seen deuxième numéro bi nga xam ni mooy développement communautaire et social fii au niveau de la Médina démb ñu ngi woon ci assainissement yi ba tey tamit ñu ngi ci assainissement yi ñu ngi fii nga xam ni mooy quartier Diapo ñu xamee ko Jekko Nord ñëw fi tey seet si nga xam ni jafe-jafe bi nga xam ni moom la waa quartier bi di dund ak jafe-jafe bi nga xam ni moom la ñiy jaay ci koñ yi di dund tamit kon dañuy xuus tuuti seet ñi nga xam ñooy riverains yi waxtaan ak ñoom laaj leen nan la ñuy dundee ak ndox mi depuis boobu. waaw lii nag boo ko gisee lu ko waral depuis mois de juillet ba léegi lii fii nii la mel waaw ba léegi autorités yi ñëpp ñu ngi ciy gis seen bés mais nanguñ ci def benn pexe des fois ñun ñoo ci nekk di xam nga di dindi suuf si di nettoyer mais amuñu si daal benn ndimbal daal amuñu ko ci te sonn nañu quoi complètement fu mu ne nii dañoo sonn luñ ci waaye mën a dimbali rek te yàlla tax dimbali ñu ci ndax fu mu nekk nii sonn nañu. waaw est-ce que jaar ngeen fi ngeen war a jaar. waaw non bu dee ONAS chaque jour dañ la ñu woo mais ñoom bu ñu ñëwee tamit mu xam nga dañuy dugal seen raakool yi dugal rek génn affaire yi ba léegi day xelli ONAS démb rek jaar nañ fi mais dara ba léegi nii la mel juillet boog ñu ngi si juillet août septembre bay waaj a dugal octobre 4 mois léegi ñu dugg ko tali bi nii la mel waaw def nañ ci pexe bu dee parce que ONAS rek la ñu xam fu ñu kenn waaw bu dee nag autorité yi fi nekk maire bi gis na ko parce que dafay jaar am na fi ay conseil si carte bi ñoom ñëpp gis nañ ko. waaw kon li si des si ñoom la mais ñun li suñu wareef def nañ ko suñu wareef daal mooy ñu jug jël suñuy peel suñuy bale nettoyer mais ndox mi ñun mënuñu ci dara ñoom rek a ci mun dara waaw te luñ ci waaye mën a dimbali daal te yàlla tax mu defal ñu ko ndax sonn nañu complètement sonn nañu lool. difficilement parce que depuis mu commencé taw moom amuñu jàmm quoi sincèrement ndox mi vraiment moom la ñu dëkkal xet gi naqari na. mais dañuy woo gars yi parfois ñu ñëw parfois du ñu ñëw wala ñu defar ko mu yàquwaat vraiment ndox mi moom sonal nañu trop. ñan ngeen di woo. dañuy woo ONAS léeg-léeg ñu ñëw léeg-léeg du ñëw wala ñëw defar ko léegi mu yàquwaat léegi donc affaire boobu ñun lay répété ko ñun ñoo koy nooy ñun ñoo koy dund. est-ce que laaj ngeen waa ONAS ne leen lan mooy problème bi comme ni ñu defar tey mu xëy yàquwaat lan mooy problème. non ñun problème bi xamuñu ko l'essentiel ñun bu ñu amee problème rek dañ leen di woo pour ñu defar ko mais dañuy defar dem mu ñëw mu yàqu comme démb defar nañ ko tey si suba ñu yeewu gis mu yàquwaat mais xamuñu lan moo ko yàq loolu seen liggéey la ñoom ñoo ko xam ñoom ñoo ko war a defar mais l'essentiel ñun dañu sonn ci xet gi man xet gi daf may jàpp sama pout bi fii ma koy nooy difficilement muy jàpp sama poumon yi te ñun xamuñu woon lii. dinañ def la tuuna ba jéem a seet ki nga xam ni mooy délégué de quartier waxtaan ak moom it mu wax ñu ban solution la ñu am ci lii ak dépp boobu ba léegi yan mesure la ci jël ak yan jàngat la ci am tamit nañ leen bës tuuti ñu xool waa koñ bi lan lañ koy dundee. parce que boo demoon ci au niveau de l'ONAS danañ la wax ne El Hadj Matar Niang daf ñu sonal ba nga xam ni ñun bu sañu sago ji diggante Talfatal ay nii problème bu mu am danañ koy régler lu tax parce que démb fii ndox bi ngeen di gis nii gënoon na fee bari mais démb ci ngoon defar nañ ko bi ñu ko defaree ba pare beneen trou central bi dafa ball loolu lan lay wane mooy maanaam lu tubaab di tuddee vétusté maanaam vétusté installation yi nga xam ne moo fi nekk ñu war ko defar mu nekk en instance ñu defar ko te defaruñ ko loolu mooy problème bi nga xam ne mooy problème bi nit ñi c'est tout. fi ñu toll nii jafe-jafe bi ñuy dund nii kañ nga yaakaar ni war na mën a jeex. kañ lay jeex mooy bu fekkee ne bu ñu defaree revêtement bi. te revêtement bi duñ ko defar tant que nawet bi jeexul parce que ñoom borom ñi nga xam ne ñoom ñooy les services compétents man saisir naa leen à travers la mairie et tout mais dañ ne balaa ñuy defar mbir mi il faut balaa ñuy defar revêtement wu tali bi il faut nawet bi jeex parce que kenn du fobeere muy taw kenn du fobeere ci gàttal waaw. loolu moom moo tax may wax riverains yi ne leen nañu muñ parce que li nga xam ne moo am solo mooy defe naa ne li fi nekkoon moo gën a metti te li wóor ba wóor mooy le temps li ñu dem rek yàlla di ñu jàppale parce que insisté naa tout de suite au niveau de l'ONAS et je crois que ñu ngi ñëw pour régler problème bi amoon na benn problème ci jàkk ji man moom ma gën a solo sax parce que nit ñi bi nañ dem jàkk ji dañu am problème mais yàlla suturaal na mu ba ñoom réglé nañ ko et loolu dafa am solo ñu ñaan yàlla rek bu ñu réglé point central bi dootul taawati. sincèrement xamuñu woon lii moom vraiment lu bees la quoi xaw ma ndax travaux yi ñu def te yeggul moo ko indi wala taw bi mais vraiment sonn nañ soo bëggee dégg-dëgg. kon daal yéen da ngeen jàpp ni depuis travaux yi amee ba léegi ci la lii mel nii. waaw depuis travaux yi parce que fii yàgg na taw mais mosuñu am problème yi da daan taw rek bu taw bi jeexee mu dem mais depuis travaux yi ñëw peut-être taw bu bari bi ñëw
mais depuis monsieur ñu commencé am lii mais presque taw bi ñu commencé ba léegi lii la ñuy dund sonn nañu. donte installation yi dafa vétus mais ndox mi daan na dem mais tant que ndox mi daan dem yow daal am ñun dañu daan man formé naa sax ay ñëw au niveau de la au niveau du quartier des gens yoo xam ne ñu leen di tuddee des capteurs de eau ñu bëri xamuñu ne métier boobu am na te ñoom ils sont en train de travailler dans les projets même je crois que même dans le projet du professeur Daouda Ndiaye moom ñu ngi liggéey ci moom te moom xamuñu ne le projet là et lu tuuti li nga xam ne moom moo tax ba ñu vaccin contre le paludisme ñu tuddee ko au niveau de Dakar man sama loxo ngi ci. alors loolu dafa am solo c'est un rappel par rapport à ça donc man yàlla dafa def man je suis un intellectuel donc lépp loo xam ne am na man dama koy suivre d'une manière scientifique damay def arbre à problème arbre à solution seet li nga xam ne mooy nu mu tuuti priorisation yi nga xam ne moom la ñu def ba nga xam ne bu ñu amee saafara bu amee day nekk saafara bu pare. parce que depuis que ñu ne seen problème assainissement bi ñu ngi koy def amul lu ñu fi lijjanti su taw mënatoo liggéey parce que day bëri kàmb yoo xam ne ndox bi moo koy muur ba pare y a beaucoup trop d'eau léegi ñun bi ñu nekkee xale fii la ñu màggee yaroo fii ba nii musul am lii Médina musul taw bu tawoon ñetti fan d'affilée ndox bi day dem bu taw bi daa rek ndox bi di dem mais léegi ce n'est plus le cas léegi ndoxu foos yi ñooy génn jaxasoog lu ne léegi fii gis ngeen ndox bi wow na mais day générer ay bactéries yoo xam ne après booy ñoo koy jël indi seen kër di feebar seen papa ak seen yaay di faj lu ne ñu dugg si dañoo sonn suñu oto yëpp yàqu nañu oto yëpp la ñuy yàqu amuñu sax foo gaare fii si rue 22 lañ nekk rue 22 moo nekk angle 35 lañ nekk actuellement nii mais amul fooy jaar pour jàngalee dawal amatul léegi da ngay génn di dem yeneen secteur pour dem jàngale di dawal comme ay Gibraltar wala ngay doon ngay fan résidence léegi nag fan la ñu nekk fii nous sommes en plein centre ville parce que fii boo ko dox sax 30 minutes maximum ngay ko pare Macky Sall léegi mënuñoo am lu baax banlieue bi sax moo ñu tane depuis que ñu commencé seen travaux d'assainissement yi nee nañ dañuy assainir mais là assainir ñu dañuy yàqal carrément dañu sonn. lu mu musul fekkee boobu mooy da ngay jël taxi sax boo ko nee Médina mën la baax na taxi laa la wax boo ko arrêté ne ko Médina la jëm mën la non baax na loolu moom ci gën a metti man. ñu ngi fii nga xam ni mooy rue 41 angle 22 ñu ñëw fekk fi ndox mu bëree bëri problème assainissement bi ba léegi mooy ñu fi indi ñu ñëw ci côté bi fekk fi ki nga xam ne day jaay lekk mi ngi nii dama koy jox micro bi laaj ko turam asalaamaaleykum. maaleykum salaam. yaay booy tur bi nan la. soxna Kiné. soxna Kiné. waaw ñu ñëw seesi la. fii sa place bi maanaam kuy dugg sax ay xeer nga fi teg pour nit mën a jàll. waaw fii moom daa bari ndox trop waaw ku ñu si dimbale nag ñu jël wax dëgg yàlla waaw. ñu sañoon daam ku ñu si dimbale. depuis kañ yéen a ngi dund nii. nawet bi nag da koo yokk moom te ndox mi day génn amul fu mu jaar loolu moo tax ku ñu si jàppale daal ñu jël waaw. est-ce que client yaa ngi ñëw ba léegi. client yi waaw ñu moom tàmm nañ ko nii waaye nag xam nga rek ñàkk paxe rek ku ñëwit daal da ngay saboote ndox mi rek waaw loolu la daal. te lekk dafa ànd ak hygiène quoi. waaw loolu la moom daal bu ñu sañoon fii wax dëgg yàlla ñu defar ko ba mu baax. waaw parce que lii àndul ak lekk xanaa ñàkk paxe rek. maa ngi diggante 45 41 ak 39 angle 20 ba léegi fii tamit jafe-jafe bi ñuy dund rek li ñuy dund ba léegi muy problème assainissement maa ngi taxaw koo xam ne riverain la ci koñ bi la dëkk grand ñu ngi lay nuyu. waaw man maa ngi tudd Abdoulaye Bello Ndoye maa ngi dëkk rue 39 waaw gis nga fii moom ñoo ko gisandoo y' a pas à chercher de midi à 14 heures fii ni mu mel moom dafa salté te gars racolage yi ñuy def kon yee ñoom yegseeguñu ba léegi yegseeguñu fii. racolage yooyu mooy comme lan. comme tuyaux yi ñu gas fee xam nga fee ne koñee ne gars yi ñoo commencé gas mais fii ñoom ñëw ñu fii ba léegi te fii problème assainissement moo fi am gis nga fii lu mu mën xam nga fii lii c'est invivable li neexul. kilifa gi mooy maire bi ñu am Médina ba ñu toogee moom daf ñu ne carrément ni lépp li si war dina ko topp boobu nekkul état mu ne état moo mun defar affaire bi léegi yàlla dogal na nekk na état ñu ngi koy tàllal loxo daal pour mu ñëw dimbali ñu si affaire yi fii daal ndox meex yooyu salte na yooyu yaa ngi fi ndoxu duus yaa ngi jaxasoo affaire yi doom yaa ngi foo nit ñee ngi daanu 41 39 bi moom noonu la mel nit ñee ngi daanu foo tourné ñu ngi daanu si suuf waaw. depuis suuf mooy lan. da ngay glissé ndox mi day dem ba def ay ban ay kii retaxal nga teg sa tànk rek daanu mag yi dañuy daanu xale yi dañuy daanu. ndox bi moom wax dëgg yàlla maanaam ñun bu ñu juddoo ba léegi lii la ñu xam wax dëgg yàlla ñoo ngi koy dund boobu ba léegi sax dafa tane wax dëgg yàlla ndax suñu monsieur le maire Bamba Fall def na lu su mun. waaw lii moom daf fi yàgg moom depuis bu ma juddoo nekk xale ba léegi
daf fi yàgg fii lañ ko fekk waaw ndox mi chaque jour day bal assainissement bi waaw yooyu sonal nañu xale yu bari ñu ngi feebar wax dëgg yàlla. ñun nag def nañ ci lu ñu mën ñu ngi ko siy def ndox mi moom mooy loolu canal bi moo toj Bamba un jour ñëw na fi xool ko bañ fekk ni fii ñu toog mu wax ak ñun l'essentiel kay mooy tali yi nga xam ne dañ ko gas bàyyi ko noonu loolu yëpp liggéeyu état la du maire bi loolu liggéeyu état la du maire bi parce que moom li mu si mën moom ñu ngi koy def mais lii gars yi ñoo ko gas bàyyi ko noonu taux bi dafa toj keroog rek lan laa wax buraay dama ne ko nañ jéem a xool nu ñu dimanche ñu jéem a xool nu ñu seetalee fii jéem a xool fii nu mais problème bi fii la bu ñu seetalee tamit lii du dem. bàyyi fi ñun baadoole yi ñu dund ci ndox mu salte bi suñu doom yi ñoo ciy feebar bu ñu jógee di leen yóbbu hôpital ak yu kenn xamul mais lii dafa métti te lu toll à tout près mairie baa ngi nii mooy mairie Médina tout près su mujj ma ngi nii foofu sax day inondé ci boppam mais jarul liggéey soit nañ jaay Sénégal ñëpp seddoo ko ñu génn fi mais ndox mi nii yéen a ko gisal seen bopp taw bi kañ la arrêté na bu yàgg mais ndox yi ñooy génnaat di dugg ci quartier bi amul sens Médina bi yëpp yàqu na liggéeyuñ fii dara gas nañ mbedd yëpp lañ gas bàyyi ñu ko fi dem te après nawet lañu gas mbedd yi da ngay gis benn paa bu dugg sax daanu tànkam damm ñu yóbbu hôpital ndax lan à cause de ñoom ñoo ko indi ak seen travaux yu bon yi ñu fi teg amul lenn lu baax lu ñu liggéeyal Médina du dara defuñu fi dara lu baax ci Médina bi yàq nañ Médina bi. Dak Médina aw ma seen pays c'est l'occasion je crois que dinaa ko wax sax au nom de tous les délégués de quartier de la Médina parce que je suis le secrétaire général des délégués de la Médina maa ngi leen di gërëm parce que Médina am na borom xam-xam américain bu doon wax naan man duma laaj lan laay def sama lan laa war a am sama réew dama bëgg li nga xam ne mooy laa war a def sama réew ma def ko ci defe naa ne yéen ñi anglais di wax you are done your duty vous avez fait votre devoir moom ngeen def. tey ñu doon def deuxième reportage bi nga xam ne mooy émission bees bi. mooy développement social bi nga xam ne moom la ñu def Médina communautaire ñu ngi ci assainissement bi nag mais yemuñu ci assainissement bi lépp loo xam ne rek problème bi Médina dinañ ci dugg xuus si mais pour le moment nag assainissement moo taxaw moo tax damay jox grand Lamine Coly mu tëj wax tamit selon tey bu ñu duggee ci biir nit ñi lan nga ban jàngat nga ci am tey grand Lamine Coly. waaw ma fàttali ne reportage c'est des reportages yu bees yoo xam ne Dak Médina da ko andil askan bi. pour bokk ak ñoom seen ay jafe-jafe mën ko relayer muy reportage yoo xam ne dañu ko def dans le cadre du développement social et communautaire mooy njàngatu askan bi pratiquement dundu askan bi démb ñi ngi woon biir Santhiaba gis nañu bi ñu fa jógee am na quelque soppeeku quand même waaye wolof day wax ne ku tane jàngoro jóge gu fa donc commencé na début de solution mais il en reste encore parce que des na jaar nañ fa am na changement nag waaye des na mais dañu gis beneen affaire bi mu changé woo foofu gis nañ ne dafa transférer problème bi ailleurs parce que ñoom côté yooyu wàññeeku na mais am na feneen fu commencé waat di ball donc mu mel dañ ko transférer c'est un problème qui est là dañuy intervenir encore une fois ñi nga xam ne ñoo yor le projet bi nga xam ne moom lañ doon def le projet d'assainissement à la Médina à savoir ONAS la woon CSTTP la woon ak banque bi ñuy wax BDA pratiquement BDA moom moo nekk moo financé travaux yi ñi nga xam ne ñoo waroon seq affaire yi liggéey bi muy ONAS ak CSTP ONAS moo waroon yor canalisation beeg yooyu revêtement bi CSTTP moo ko war a yor waaye gis nañ ne liggéey bi yéex na trop li ci gën a métti mooy doo gis koo waxal askan bi sonn nañu amuñu ku ñu waxal ki yor travaux yi moo waroon ñëw ne leen kat travaux yi fii la toll bu ngeen gisee jafe-jafe am na lii tax parce que massa kat fajul nit waaye wàññi na jàngoro mais gis ñu ko leen wax massa rawata ki leen war a wax massa nga xam ne moo yor liggéey bi ñu joxoon ko app parce que liggéey quand même day am temps d'exécution am na kañ lay commencé mu am kañ lay jeex mais liggéey bi am na temps bu mu commencé mais kenn xamaguñ kañ lay jeex ñi ko xam kañ la war a jeex ñëwuñu ko wax askan bi ñi ngi souffrir bi ñu demee démb fi nga xam ne mooy Santhiaba dégg ngeen li ñu wax ñu dugg tey biir quartier fi nga xam ne mooy jàppoo mu gën a métti ñu fekk fa beneen situation mais nag ñu jàpp ne jàppoo bokkul ak situation bi nga xam ne moom moo am biir Santhiaba seen problème
eau usée kese la mais jàppoo ñaari problème ñu am. mooy am eau de ruissellement ak eau usée mu nekk ñaari problème mais lu ci mënti nekk ONAS am na ci liggéey bu rëy bu mu ci war a def waaye communiqué wul te loolu dafa am importance communication bi quand même dañ koy fustiger des na bu baax parce que ñeneen ne bu ñu leen wooyee ñenn ñi parfois du ñu wuyu wala bu ñu leen wuyoo ñëw bi day yéex su ñu ñëwee aussi dinañu commencé bu ñu liggéeyee tey bu subaa yëf yi commencé waat waaye nag ñu jàpp bàyyi jàpp mooy population yi am nañ ci wàll parce que li ci ëpp am na ci liggéey loo xam ne lu ko indi mooy branchement clandestin yi nga xam ne dafa am biir Médina ñu koy wax li tax mu am ñun xamuñu ko mais am na ñoo xam ne ko war a saytu loxo ONAS nag mënuñ ci génn parce que ñoom ñoo yor réseau bi lan moo tax réseau bi ñu ciy branché clandestinement te ñoom duñu topp ñi ko branché loolu c'est une question que nous posons population bi am nañ ci wàll ñenn ñi nee nañu kër yu bees yi nga xam ne dafa nekk Médina ñu tabax ko fi muy kër yu bees yi fi nekk yu ci bëri ci ñoom la parce que ñoom en général kër yu bëri seen branchement duñ ko def ci fi nga xam ne moom du légal parce que dafa maintenant encore dañu fàttali ne branchement yi dafa am ñaari partie dafa am branchement eau usée am branchement eau pluviale ñaari duñu benn mais des fois dañuy teggi eau usée dem ci eau pluviale fi mu war a jàll ñu def ko fa donc encore une fois ñi ngi interpellé ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi mu à savoir CSTP à savoir ONAS ñu ñëw baral liggéey bi defar ko pour ñun ñi mën a souffler le temps que liggéey bi di pare ñoom nañu ñëw ci askan bi ñu wax leen liggéey yi tax mu yéex massakat baax na ci ku feebar askan bi sonn nañu lool ñu leen jox rendez-vous prochainement ak beneen zone ci biir Médina ñu ngi ba tey ci askan bi li nga xam ne moom lañ dundee muy problème assainissement bi encore une fois ñu leen jox rendez-vous prochainement ñi ngi gërëm nag ñi nga xam ne ñi ngi jot pratiquement ñi ngi jot message les retours yi message yi les gens nous parlent des États-Unis des Émirats arabes unis man damay jot message ba foo xam ne dama yaakaaroon ñun ñu ngi seetaanu ñun ñi seetaan fu nekk xëy na li tax ñu ko ñu seetaan ñu jot retombées yi mooy xëy na li ñu leen di waxal li ñu bëgg wax te mënuñu ko wax te xam nga Médina li tax mu neex mooy ku fi dëkk foo mënti toll sa xel day nekk Médina da ngay nekk booy Médina ba léegi waaw donc encore une fois rendez-vous suba incha allah ak beneen quartier biir Médina bu leen fàtte abonné ba notification bi ko defee lépp loo xam ne rek xew na fii biir Médina ngeen koy jot à temps merci gars yi